wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. mbir mi kat ca njëlbeen bàyyi woowoon na juróomi doomu aadama Seydi Ali Cissé ci la bokk Serigne Baye Niass Mar Touré Ousmane Ndiaye Sëñ Ibra Fall bàyyi woon na leen di leen di jaasal di waxtaan ak ñoom ci yàlla waxtaan nga mu waxtaan foofu waxtaan bu am solo la ci ay kàddu yoo xam ne yu gàtt la waaye fees na àdduna bokk na ca lam leen wax ne asalullah bokk na ca lam leen wax ci jawharun nazim boobu te Seydi Ali tënku ko Seydi Ali Cissé tënku ko bàyyi nee ne wa kullukum yaxudul ahda min axiihi wala min saahibihi bi dawaamil mahabbati daiman kenn ku nekk na joxanteeg sa mbokk kóllëre ne da nga koy bëgg ba abadan kenn ku nekk ci yéen na jàpp kóllëreeg mbokkam ne daf koy bëgg ba abadan bi dawaamil mahabbati lahu daiman wa yad'u lahu sirran wa jahran nit ki mën nga kaa bëgg waaye doo ko sax ñaanal waaye mu ne wa yad'u lahu te kenn ku nekk na ngay ñaanal sa mbokk sirran wa jahran ci lu nëbb ak ci lu feeñ bàyyi teg ci ne wa kullukum yattaxidu saahibahu xalilan wa sadiqan wa hibban kenn ku nekk ci yéen na jël mbokkam def ko xalil mooy xarit wa sadiqan ba léegi xarit wa hibban ba léegi xarit la mooy soppe maanaam kenn ku nekk ci yéen na jël mbokkam def ko mu nekk soppeewam nekk xaritam ba xatta annahu law uzina lahu fi duxuli jannati bidunihi laa yaqbal bàyyi ne na nga bëgg sa mbokk ba suñ la waxoon bis pencum yàlla dugal ajana ajanaa ngi nii nga gestu gisoo sa mbokk nga ne déedéet du ma dugg ba sama mbokk ñëw nii suñ dundee nii si jàmm rek la ñuy nekk waaye lii moo xaw a manqué nag te njëlbeen gi nag lii la ñu bàyyi digaloo bàyyi radiyallaahu anhu teg ci ne wa ana man mii ngeen di gis nii law uzina lii fii duxuliha bidunikum maa qabiltu wala laa aqbal man mii su ma yàlla waxoon bés pencum yàlla naa dugg ajana te gisuma leen man du ma nangoo dugg loolu la bàyyi wax li mu wax ci bayti aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati dama koy laaj sama saaba yi d'abord balaa maa dugg ndax mënumaa dugg te gisuma sama gaañ lii mooy ànd jëm ci yàlla jamono jooju su taalibe baay gisee taalibe baay mbégte mooy njëkk a nekk ci xolam jàpp ne sa bopp nga gis ñaari jëmm la waaye benn ruuxu la ndax ñoom ñëpp bàyyi leen saf waaye léegi da ngay gis sa mbokkum taalibe di jàpp ne kee de xam na yeggagul yàlla xamagul yàlla te fekke taalibe baay la mais fatku rek doy na ci bëgg baay rek doy na ci fatku wal hubbu minka dalilul fathi inna fatan ma al habibi bi xaalin gayru muftariqi bàyyi ko cheikhaan nga bëgg am fatku wal hubbu minka mbëggeel bi nga bëgg rek dalilul fathi mooy tegtal ne am nga fatku ci yàlla waxuma la nag ngay ku tarbiyu bu am fatku yegg faa xam ne ci alamul fanaa yi la fëgg dana ne falam yabqa illa allahu la shay'a gayruhu nga gis ko mu nekk sa mbokk taalib bi ngay xaatir yeneen yu gën bëggante ci yàlla ñoo ngi ci muslu yàlla sa mbokk dëgg-dëgg mooy ku nga bokkal la ngay dund ci yàlla kat bi ne walakinnama al ixwaanu man kaana wasfuhum yutaabiqu wasfa ruuxi fi aalami al madad mbokk dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne yéen a bokk li ngeen dund ci mbindeefu ndolleeku ca yàlla ñoo ngi ci ziyaara góor yàlla yi nee nañ taalibe yi suñu xamoon gëdd yi sëriñ si fuñ toll dañuy ziyaari sëriñ si ndax sëriñ si duñ dara dul ay représentant lañ ñeel yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ibn Arabil Haatami daan na wax maa xormatu cheikhi illa xormatullahi faqum biha adaban lillahi billahi maa xormatu cheikhi illa xormatullahi mu ne xormat sëriñ bi dara lu dul xormat yàlla ni ngay ormale yàlla noonu nga war a ormale sëriñ ndax sëriñ bi moo lay xamal kuy yàlla faqum biha adaban lillahi billahi faqum na nga jóg biha ci xormak sëriñ ji adaban nga jox ko teggin lillahi billahi humul adillahu wal qurbaatu ayiduhum ala dilalati taayidan ala allah alwaarisuuna humu li rusli ajmaihim fama hadisuhumu illa an illahi kal anbiyaai taraahum fi maxaaribihim laa yasaluuna min allahi siwa allah Arabil Haatami nee na sëriñ si ñooy humul adillaaw ñoom ñooy ñiy tegtal nit ñi ca yàlla wal qurbaatu ayiduhum jege yàlla gi jege yàlla di leen di dooleel ala dilaalati ci tegtal bi taidan ala allah alwaarisuuna humu li rusli ajmain ñoom ñoo doon yonent yi ngeen ñëw si riwaaya ne suyuux ibaadullahi fi ardi
sëriñ si ne buum yi yàlla yu ci kaw suuf pour mbindeef mi jàpp ci buum yi daal di sëbe mu ne fama hadisuhu illa anillah sëriñ si amuñu waxtaan lu dul ci yàlla seen waxtaan yëpp ci yàlla la comme ni yonent yi meloon seen waxtaan yëpp ci yàlla kal ambiya mu ne comme yonent yi taraahum fi maharibihim la yasaluuna min allahi siwa allah dañoo mel ni yonent yi ci seen mihrab yi ñi jàmm yàlla duñ laaj yàlla lu dul yàlla duñ laaj yàlla lu dul yàlla limaam Junaydi radiallahu anhu daan na wax sabaqa fi ilmillahi alqadim an laa yadxula ahadun li xadratihi illa ala yadi abdin min ibadihi sabaqa jiitu na fi ilmillahi ci xam-xam nga yàlla an laa yadxula ahadun li xadratihi kenn du dugg ci xadra ak yàlla gi ñëpp bant la turam kenn du dugg ci xadra ak yàlla gi illa ala yadi abdin min ibadihi lu dul ci loxo kenn ci jàmm yàlla Imaam Junaydi nee na jiitu na ci xam-xamu yàlla bu yàgg gi ne kenn du dugg ci pays bi yàlla gi lu nga jaar ci benn jaam ci jàmm yàlla gi nga mën a yegg Imaam Shazali daan na wax alayka ayyuha almurid bil wuqufi ala a'tabi sheykhika fa innaka law alimta man tawa alayhi shuyukh ma barixta an abwaabihim wala ataytahum sa'yan ala alwajh Imaam Shazali nee na yow taalibe bi na nga saxoo sa buntu sëriñ ndax soo xamoon sëriñ si lañ làmboo ci mbootu yàlla doo texalikoo ci seen buntu te da ngay ñëw ci ñoom suñ la soxlawee sax yan alal wa ji nga doxee sax sa kanam Jalaaluddin ar-Rumi daan na wax man yadxuli tariqa bila murshidin sa yagriqu miata amin fi rihlatin la taxtaaju siwa yawmayn mu ne képp koo xam ne dangaa soobu ci yoon jëm ci yàlla te amoo ku la jubal jàppoo ci loxol sëriñ loo xam ne daf lay tegtal ci cadre bu yàlla la muy wax wattabi sabila man anaaba ilayya mu ne da nga dox téeméeri at ci rihla ci àll boo xam ne mën nga ko dox ci benn fan wala ñaari fan moo tax nit ki bàyyi di wax abdukal qalami in lam yuktab bihi laa yaktub jaam daa mel ni big mu ne big bi lu mu fees ak ni mu neex a binde yëpp suñ ko bindul du mën a bind doomu aadama gi tamit diggante nag yàlla il faut mu am waasita boo xam ne mooy jàpp ci loxoom yóbbu ko fa mu daal di wax moom Jalaaluddin ar-Rumi fal aalimu misbaahullahi fi ardihi fa man araada allahu bihi xayran iqtabasa minhu mu ne sëriñ wala borom xam-xam mooy làmp bu yàlla teg ci kaw suuf képp ku yàlla bëgg ci yow lu baax rek daf lay boole làmp boobu nga jungi ci làmp boobu fa mulaazamatu cheikh il murabbi turabbi wa turabbi Jalaaluddin nee na saxoog sëriñ nga yaraate ci yàlla dana yéegal nit jëm ci yàlla dana ko yar jëm ci yàlla fa suhbatul aarifina tartaqi bika ila xaalil waasiliin Jalaaluddin ar-Rumi nee na suhbatul aarifina ànd ak aarifina billaahi tartaqi bika daf lay yéegal ila xaalil waasiliin nga dund xaal na yegg ca yàlla mu waxaat moom Jalaaluddin la budda li haada alqalbi an yushahida min malakutillah xolu doomu aadama il faut dafa war a rek gis dafa war a seede malakutug yàlla gi mooy bindéef mooy péeyub yàlla bu sell ñu ne ko kayfa zalika nan lay nit ki di amee pour seede péeyub yàlla gi mu ne jaalisu ahlal qulubi fa inna anwaar allahi fi qulubihim mu ne dee leen toog ak ñooñu xol ya ñooñu xol mooy ñi jublu ci yàlla defar seen xol jonju seen tilimu xol ba xol yi leer ba jant jëm yàlla gi tàbbi ci ba soo jokkoog ñoom jokkoog yàlla xam nga loolu mooy firi wattabi sabila man anaaba ilayya toppal yoon ku dellu ci man seey ci man jeex ci man ba mel ni weñ goo xam ne soo ko dugaloon ci safara weñ soo ko dugalee ci safara ba mu xonk soo ko laalee léeg-léeg nga ne weñ lakk na ma te weñ daawul woon lakke waaye weñ bi dafa jaxasoog safara bi bañ nekkaat benn jëmm loolu mooy firi ne nit ki su melee noonu ci yàlla sooy jokk ci moom di jokk ca yàlla mooy muttasilu bil muttasilu ibn arabil haatami nee na acheikhu lan mooy sëriñ man naqalaka min naaril bu'di wal infisaali ila jannatil qurbi wal ittisaal ibn arabi nee na sëriñ mooy ki la toxal jëlee la sëriñ mooy ki la toxal jëlee la ci safara ak sori yàlla ak texalikoog yàlla mu yóbbu la ila jannatil qurbi wal ittisaal jëm ci ajana ak jege yàlla ak jokk ci yàlla ñun nag soo gisee may wax li gaa yi wax ci sëriñ yépp loolu yàlla yooyu ñoom Jalaaluddin ar-Rumi ñoom Ibn Arabil Haatami ak ñoom Limaam Shazali li ñu wax ci sëriñ kàddu yëpp soo ko dajalee danga ko fekk ci suñu sëriñ ñun Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo tax ñun jirimuñ ci wàllu sëriñ
Baye Niass tamit nee na jirimul ci wàllu taalibe wa ashkuru rabbi laysa sirriya aqiran wa asgharu atbaa'i bari'un min ashirki wala uni la xanaa ñaar yëpp sant naa yàlla man sama mbóot jirmeelul am na ay góor yàlla yoo xam ne yegg nañ yàlla waaye mën nañoo yeggale yàlla man alhamdulilahi sama mbóot jirmeelul képp ku jokk ci man yegg yàlla Baye Niass nee na sawaa'un as-sigaaru wal kibaaru qad qaruba al-habiibu wal madaaru moo xam ñi ma jege góor lañ wala jigéen lañ moo xam jaam lañ wala gor lañ moo xam buur la wala baadoolo képp ku jokk ci man yegg ci pays bi yàlla sëriñ googu nga xam ne alazzu min as-sahbaati bil maa'i dhikruhu wa ahsanu min yusrin talaqaahu mu'limu alazzu moo gën a neex min as-sahbaa yi sàngara boo xam ne dañ ko jaxase ak lem su nekkee ne yaa ngi koy tudd di ko waxtaane wa ahsanu moo gën a rafet min yusrin koom-koom boo xam ne talaqaahu mu'limu koo xam daa ñàkk bëri ay jaboot lool bu jékki-jékki benn bés ñu ne ko milliard a ngi bi milliard boobu ni muy rafetee ci bëtam Mawlana Cheikh Ibrahim suñu sëriñ bi moo gën a rafet loolu ci bëtu doomu aadama yàlla def ko mu sëriñ muy sëriñ bu mat sëkk ndax xéewal soo ko sant yàlla du ko yokk ñun dañuy sant yàlla bi ñu yàlla maye Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu nekk xale waajuram seedeel ko alxaaji Abdullahi Niass képp ku nekk rek xam na ne alxaaji Abdullahi xutbu la ndax benn bés waxtaan na ne Seydi Aliya Tamasini xutbu la woon ci jamono mu génn àdduna ñu suul ko ci zaawiyam Seydi Arabi ibnu Saïd ca Rabat xutbu la woon mu génn àdduna ñu suul ko ci zaawiyam mu ne man tamit su ma génnee àdduna na ngeen ma suul ci sama zaawiya ku jàng balaaga xam luy talwi waxuma la tasri su doon tasri day wax man tamit xutbu laa nañ ma suul ci sama zaawiya waxul loolu talwi la wax ne góor yàlla dañuy rus wax man maay nangam kon kuy wax man maay nangam rek xamal ne bokkoto parce que fa daawatul mar'i tutfi nuura bahjatihi walaw bi haqqin fa kayfa nudda'i zalala góor yàlla nee ne soo wootoo rek sa leeru xol sa leeru kanam fay na donte la ngay wootu dëgg la fa kayfa nudda'i zalala ana kuy wootu nag ay caaxaan moo tax waxul man xutbu la lan la wax def ne man tamit su ma deewee nga déggee ci ne xutbu la moom tamit su deewee nañ ko suul ci zaawiya kooku xutbu googu moo taxaw wax ne man de liggéeyal naa yàlla bépp liggéey ci kaw suuf waaye hatta al aana ma balagtu rutbata asgari waladi Ibrahima ba léegi yeggaguma ci garaatu ki gën a tuuti ci sama doom yi mooy Ibrahima xool alhaji Abdullahi maqaama gi ni màggee ndax dafa am signes yu bëri yu muy gis góor yàlla nelawuñ dañoo am ay bëtu xol yu ñuy gisee koo xam ne da ngay ñëw ne ko listi xaaral ma samay mbir mu ne la xaaral ba ma nelaw su nelawee yàlla woon ko sa mbir kooku kuy nelaw di gis say mbir kooku su toogee di xool xam nga kenn laajatu ndax moo ngi gis wala gisul mooy góor yàlla alxaji Abdoulaye Niass dafa gis ay signes yu bëri ci Baye Niass depuis moo ngi nekk xale ndax alxaji Abdoulaye am na ay doom yu bëri yoo xam ne bañ jàngi alquran ba yegg ci baraa fa lañ génne àdduna mu ne léegi bu yeggati baraa bu ko wax nëbb ko du dara de waaye nag isa aradta najaahan aw buluuga munan faktub umuuraka an xaafin wa muntahin Imaam Safadi moo ko daan wax soo bëggee yegg fa nga jëm daal nëbbal say mbir moo tax soxla tamit soxla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam utlubu hawaa'ijakum bil kitmaan soxla soo koy lijjanti nëbb ko ndax soo ko waxee am na nopp yoo xam suñu ko déggee rek dootul faj moo tax mu ne ku yeggati baraa na nga ko nëbb ndax am na ay ñu bëri yegg ba baraa ci doomam génn àdduna Baye Niass ba mu yeggee baraa mu yuuxu ne yegg naa baraa tëb ne yegg naa baraa kontaan lool ñu boole ko Baye ñu ne Ibra de yegg na baraa waaye nëbb ko mu woo ko yow lu tax nga yegg baraa nëbboo ko mu ne Baye man ragaluma baraa rabbu baraa ati laa ragal mooy borom baraa yàlla moom laa ragaluma baraa te xale bu ndaw la xam nga loolu su nekkee ne borom xel la su xoolee xale bi dana xam ne kii daal ka annal fata ramzu suyuti is bada wa ramzu Ghazali wa Tijani wa Majeli sama benn baytu ma woyoon ci Baye Niass maa ngi imaginer bi mu nekkee xale xaal yi nga xam ne daf ko daan feeñal borom bëtu xol su ko gisee dana xam xale bi ëllëg war na fii dara aidu ila za tifli nadra qulubikum ka anni ara fihi xilaafatan aidu ma ne delloo leen ila za tifli jëm ci xale bi nadra qulubikum seen xoolinu xol seen bëtu xol delloo leen ko ci xale bi ka anni ara fihi xilaafatan dafa mel ni damaa gis xilaafa bi yàlla gi moo ngi war a feeñ ci xale bi loolu moo tax ci bayt yi ma woy sànq man maa woy bayt yooyu tijjee ko jotaay bi maa ngi ciy wax ne xalifatillahi fil xaayni awdaahu
sirral ubudati fardiyan ila al abadi baytu bi nag suñ koy firi mën na nekk sa 10 conférence xalifatillahi moom mooy xalifa yàlla fii xaa ay ci ñaari xaaj xatmu nubuwati ak xatmu wilayati xatmu nubuwati mooy ki matal nubuwa mooy yonent yàlla Muhammad xatmu wilayati mooy ki matal wilaya mooy Cheikh Tidiane moom Baye Niass mooy xalifatullahi fil xaa ay awdaahu moo wutu yàlla ci ñaari xaa yooyu awdaahu yàlla dénk ko sirral ubudati secret ubuda waxuma ubudiyatu waxuma ibadatu waxuma ubudiyatu ibadatu dafa am ubudiyatu am ubudatu mooy troisième grade waxuma awdaahu sirral ubudiyati déedéet waxuma awdaahu sirral ibadati parce que maqaama yi ñett lañu ibadatu mooy kiy dund ci lislaam ubudiyatu mooy dund ci liimaan mais ubudatu mooy kuy dund ci lixsaan yàlla dafa jël secret lixsaan boobu mooy secret xaqiqa mu daal di ko dénk Mawlana Cheikh Ibrahim fardiyate mu nekk ci kenn ilal abadi ba bés pencum yàlla kon xilaafa al mutlaqa mooy aaxirul mataaf mujjante lu wërngal maanaam képp kuy nekkati xalifa yaa ngi koy tibbee ci xilaafaam bi moom mooy tànk jox la ba bés pencum yàlla loolu moo tax ma ne fardiyan mooy yàlla moo ko dénk sirral bu guudati fardiyan ilal abadi nga gis benn bés Serigne Mahi Niass di naibul xalifa di ñu nettali ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu ne ñu bàyyi mu ne ñasee ni jamono am na jamono ñoom mi ngi solee bu bees àllarba mu ne alhaji Abdoulaye xotti waa kër yëpp ñu leen xotti naa la yére yu bees nag su bàyyi julli waaye comme que àllarba la su may denc seen yére yi ba àllarba passé ma def leen dem leen ma ne ma waxee dem leen ñëpp génn ma des bàyyi toog di xaar yére ma xool ko bés yàgg jël yéreem sànni ko ne ko jëlal yow amoo bés mais yëpp damay wax ci signes yi nga xam ne ci signes yooyu moo waraloon moom mu toog benn bés ne fii ak juróom-ñaari at da ngeen xam man maay kan te juróom-ñaari at yooyu bañ jotee fala fay ñu ngi daanu 1929 fii ak juróom-ñaari at da ngeen ma xam li waraloon mu wax yooyu dafa am signes yu ko yàlla woon ci xale bi bàyyi ñëw nekk sëriñ di gën a mat ci sëriñ ndax sëriñ yi comme ndox yi lañ mel ndox yi ñetti façon la dafa am ndox moo xam ne setul mënul setal ci wàllu sharia ndox mi setul te mënul setal boobu dañ koy abandonné kenn du ko utiliser ci jaamu yàlla kenn du ko utiliser ci wàllu aada am ndox moo xam ne set na waaye mënul setal mooy ndox moo xam ne set na waaye ndox moo xam ne set na waaye lem a ngi ci biir suukar bi nga xam ne suukar a ko soppi mënoo ko utiliser ci jaamu yàlla waaye mën nga ko def ci attaaya nga togg mën nga ko def ci njar nga naan kon boobu set na waaye mënul setal troisième catégorie ndox bi mooy ndox moo xam ne dafa set di setal boobu mooy misaalu Mawlana Cheikh Ibrahim li tax ma ne bu njëkk ba ndox mu setul te mënul setal mooy misaalu ko haam boo xam ne xamul yàlla Seydi Abdoulaye Dia daan nañu jox misaal yooyu mu ne ndox mu setul te mënul setal mooy misaalu haam bu xamul yàlla mooy xamul yàlla te mënul xam ne yàlla ndax daa neex waaye ndox mu set mi waaye mënul setal mooy ki xam yàlla nekk ci jazbu nga xam ne ràññeewul ko foofam xam nekk sax moom yàlla rek a fa nekk mënul wàllu kenn wala boog góor yàlla gi nga xam ne daa xam yàlla waaye mënul xamal ndax am na fii ci Sénégal ay góor yàlla yoo xam ne yeggoon nañ yàlla am nañ mos bi suñu waxee da ngay yëg ni ñi yegg nañ yàlla waaye yoruñu woon sur bu mën a yeggale dëgg mooy ndox mu set te mënul setal mooy misaalu ko yegg te mënul yeggale am na ndox moo xam ne nag daa set di setal mooy ku yegg te am capacité nga toll fu sori bu sànni la loxo bi jës bu la yóbbu la ci pays bi yàlla gi wala kontu ramisan donte damaa joxoon rek nga yegg yàlla sëriñ googu nag la ñu yàlla may ndax damay wax sëriñ si ñetti catégorie lañu wali yu yàlla yi wilaaya yi dañoo ëppante deger am na koo xam ne daa judd ci wilaaya waaye liggéeyul am koo xam ne juddul ci wilaaya waaye liggéey na ba am wilaaya am koo xam ne nag daa judd ci wilaaya liggéey encore am loo xam ne fekk ko foofu kon ñetti grade yi yemuñu ñu ne ki nga xam ne daa judd ci wilaaya waaye liggéeyul kooku misaalam moo ngi mel ni misaalu déeg de am na ndox yaa ngi dégg waaye day ngàcc
ki nga xam ne nag juddoo wilaaya waaye dafa góorgóorlu ba am wilaaya mooy misaalu teen ndoxum teen moom balaa nga kaa jot il faut nga gas ba sonn kon ndoxum teen il faut nga gas ba sonn mooy misaalu ku judduwul ci wilaaya waaye góorgóorlu ba yàlla may ko wilaaya ki judd ci wilaaya te liggéeyu dara nag mooy koo xam ne dafa ñëw rek fekk wilaaya bi affaire bi yomb na lool mooy ndoxum déeg soxlawul ngay gas di sonn da ngay ñëw rek tànk waaye nag da ngay toog jëmmi jamono mu ngàcc teen bi tamit mën nga toog jëmmi jamono mu ngàcc waaye ki judd ci wilaaya nag daal di liggéey jiddi laa bi jaddi kullu mu jiddin fa hal jaddun bi laa jiddin bi mujdi daa liggéey góorgóorlu am sax loo xam ne da lay fàttali la waykat bi waxoon kam min abin qad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi adnaan bëri na bàyyi bi kowee doom comme ni bani adnaan kowee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cheikhaan yi daal di ko déggal fa in yaku jaddun aw abun bibnihi ala fa anta allazi ya'lu bika al abu wal jadd su nekkee ne am na fuy bàyyi wala fuy maam di kowee ngir seeni doom yow de yaay doom li nga xam ne sa bàyyi ak say maam kowee na ci yow ngir yàlla moo koy jox ko ne bàyyi googu nag lañu yàlla wërsëgal mu nekk suñu sëriñ ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax te ñoo ngi ñaan yàlla dundal ñu ci keppaaru Mawlana Cheikh Ibrahim ndax moom nekkul du ci keppaaru Mawlana Rasulillah sattartu an dahri bi Taha Muhammadin wa man kaana lil muxtaari man fakka amina sattartu an dahri bi zilli janaabihi fa sirtu ala dahri wa laysa yaram falaw tasalul ayyaam damay defar béyti dama gis ñu falaw tasalil ayyaam law du jaasin ba ngay sukun fil mubaari bi di ko xurrika bil kasri min titaay sakin falaw man sama jamono xaw ma àdduna xaw ma ñu ne ko foo làqatu woon mu ne bi zilli janaabi ci keppaaru yonent Yàlla Muhammad fa sirtu ara dahri wa laysa yara maa ngi sama jamono gisuma falaw tasalul ayyaama soo doon laaj bés yi masmiya nag nan laa tudd maa dara mu ne bés yi xam nañu ko ay na makaani fan laa dëkk maa arafa makaani loolu ishaara ilal katmiyati bil kaafi sëriñ boobu di Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla indi ko mu nekk aalimul madinati borom xam-xamu madina suñ ko waxee rek soxlawul taabir kenn ku nekk am na dëkk bu tudd Madina te borom xam-xamu Madina boobu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass su nekkee ne sa dégg-dégg ci lii rek la mën a def waaye nag bul fàtte am na xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi waxoon laa taqumu saatu xatta yazhara aalimul madinati àllaaxira bu taxaw ba borom xam-xamu Madina gi feeñ waaw loolu yonent bee ko waxoon biñ demee ba jëmmi jamono sa tubdi laka al ayyaamu maa kunta jaahilan wa yaatika bil axbaari man lam tuzawwid ndax nee nañ ahkamu baytin qaalatul arab bayt bi gën a am xikma bayt bi gën a am sagesse ci lii arab yi musa wax depuis ci jamono Ya'rub ibnu Qahtaan ki jur arab yi ba bés ni ki tey wax bi gën a am xikma bi gën a yenu xam-xam mooy gi Tarfatul min Abdi waxoon sa tubdi laka al ayyaamu maa kunta jaahilan lépp loo réeree suñ dee ba jëmmi jamono bés yi dinañ la ko feeñalal ba nga xam ne lii mooy sa tubdi laka al ayyaamu maa kunta jaahilan wa yaatika bil axbaari man lam tuzawwid bés da nga toog am ku la dem jëlali xibaar yi sonn mar di paas indil la xibaar te di la ci gërëm tamit wa yaatika bil axbaari man lam tuzawwid indil la xibaar boo xam ne ba muy dem joxoo ko woon sax gërëm pour mu paas mooy suñ jamono bi toll journaliste yi kenn ku nekk bëgg na nga ubbi rajo di te suñuy dem di jël xibaar bi yaa leen di jox paas te dañuy paas lakk seen essence dem ci région yi di téléphoné jox ko jël xibaar yooyu indi la ko fekk yaa ngi sa néeg kon sa tubdi laka al ayyaamu maa kunta jaahilan laa bëgg a wax bés yi danañ la feeñalal li nga réere ëllëg lépp loo réere toogal ne nemm rek ba tax na Limaamu Taxaraay ne nit su la defee lu la naqari sax toogal seetaan ci biir lii bés yi dox jamono yi di dox dana am lu remplacé sa taxawaay pour di fay wala sa taxawaay di profité di indi ay pexe nee ne fasbir lahaa ghayra muhtaalin wala dajiri fi haadisi dahri maa yughni anil iyyi fasbir lahaa ghayra muhtaalin wala dajiri mu ne na nga muñ ghayra muhtaalin bul fexe wala dajiri bul mer su la ni defee la naqari mu ne bul fexe bul mer ñu ne tam mu ne fi haadisi dahri maa yughni anil iyyi nekk na ci haadisi dahri ci xew-xewu jamono nekk na ci maa yughni anil iyyi loo xam ne maa yughni day doy nit anil iyyi ci pexe maanaam ci biir li adduna bi dox dana ci am loo xam ne dana feeñ remplacer sa taxawaay pour fay
moo tax sa tuddi la kat ay yaamu maa kunta jaahila bés yi ngay dund dana am ci bés yi loo xam ne dina feeñal lu bëri lu nëbb woon loo xam ne xamoo ko. xam nga balaa bàyyi di ñëw tariqa tijaan bii ñu nekk nii dañ ko daan tudd ak tariqatu al muhammadiyatu al ahmadiyatu al ibrahimiyatu. noonu lañ ko tuddee tariqa tijaan même soo demee si jawaahirul maani dañ ko gis. tariqa bi tariqa lan la al muhammadiyatu day askanu ci yonent Yàlla Muhammad. al ahmadiyatu day askanu ci Cheikh Ahmad Tijaan. ñu ne al ibrahimiyatu boobu dañu ne day askanu ca yonent Yàlla Ibrahima loolu la. xoolal nga tudd yonent bi tudd Cheikh Tidiane fi mu ne nii nga fas yéene dellu ko ca yonent Yàlla Ibrahima ma ne ah comme que nag gisuñu lenn luy suñuy fiyee lu dul loolu nañ noppi rek sa tudd la kala jaay maa kunta jaahilan wa yaatika bil axbaari man lam tuzur ñu dem ba jëmmi jamono Baye Niass feeñ nekk borom fay def tariqa bi loo xam ne kenn ku nekk werantewul sax Baye Niass lam dugal ci tariqa Tijaan yi amul benn muqaddam depuis ci jamono si Ahmad Tijaan yi ba bés ni ki tey mos a dugal lu toll noonu ci tariqa bi loolu wérante amu si fi mu nekk nii li waa ji waxoon rek fa kayfa yasiqu bil azhaani shay'un iza ihtaja an-nahaaru ila dalil nan lay dara di saxee si xel yi su nekkee ne bëccëg jant fenk na ni soo nee jant fenk na ñu ne la luy tegtal jant fenk na te jant baa ngi fenk yaa ngi ñàkk ba tooy fekk ñu ne jant bi fenk na nga ne luy tegtal te fekk yaa ngi ñàkk te dara ñàkkal nga dul jant kon dara dootul mën a wérati ci léegi Baye Niass radiyallaahu anhu moom ñëw ñu xam ne nekkati lañ daan wax tariqa bi al muhammadiya ak ahmadiya ak ibrahima yi du dara loolu dana am ku tudd Ibrahima ñëw def ci tariqa bi loo xam ne kenn du ko ci def ñu koy askan ba léegi sax ñu ku bind léegi ñaata doomu aadama ñooy bind ci adduna bi ay millions ku bind ba pare ne ak Tijaan yi ak Ibrahima yi Ibrahima yi boobu nam mu ci seen yent yàlla Ibrahima de Ibrahima yi lim ci ne man daalee bàyyi laa kon ndek loo xam ne dañ kaa réeré wul sa tuddi la kat ay yaamu maa kunta jaahilan wa yaatika bil axbaari man lam tuzur addunaa ngi dox fi mu ne nii yonent bi ba mu waxee àllaaxira bi taxaw lu dul borom xam-xamu Madina bi feeñ léegi yaakaaroon ne Maalik ibnu Anas naam Maalik man na nekk borom xam-xamu Madina Maalik ibnu Anas ñun ñoo ngi ci mazhabu Maalik Maalik borom xam-xam la Maalik waliyu la yàlla teel la ubbi xel mi ci xam-xam def ko waliyu depuis moo ngi nekk ndaw Maalik yi mu liggéey ci lislaam bëri na lool yàlla naag laqabu aalimul madinati ndax amul kenn ku doon jàngale ci raw ba yonent Yàlla Muhammad ñëpp noppi na teg buur yi su ñëwee toog ne cell lu dul Maalik ibn Anas kon ba yonent bi waxee àllaaxira bu taxaw lu borom xam-xam Madina gi feeñ ñu Maalik ibn Anas jamono di dox rek di dox waaye sa tuddi la kat ay yaamu maa kunta jaahilan wa yaatika bil axbaari man lam tuzur tarfatul min ard ne sa tuddi la kat ay yaam bés yi dina la feeñalal maa kunta jaahilan loo xam ne dañ kaa réeré wa yaatika bil axbaari dina la indil xibaar man koo xam ne ba muy dem joxoo ko paas man la tuzur koo xam ne joxoo ko yóbbal ko ñu dem ba jamono jii am dëkk bu tudd Madina boo xam ne jant leer te leer gi may wax leer ilaahi la fenk na ci Madina boobu feesal àdduna ba tey amul benn ruqu àdduna yi boo ñëw lu dul dem ko gis koo xam ne jant boobu moom leer la jum na si jant boobu bay njëriñ ay doom nga xam ne rek daa la doon yonent bi di wax àllaaxira bu fekk taxaw lu dul borom xam-xam Madina bi feeñ mbir mi feeñ na ndax sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Dia moo ñu ko daan wax mu ne kenn ku nekk ci borom xam-xam yi bépp dégg-dégg boo am ci hadis bi rek nangul nañ la jëlal foofu la sa niveau toll daalika mablaghum min al-ilm loolu mooy seen yemukaay ci xam-xam buñ la critiqué ndax xam-xam yi dañoo wutee mosuñoo yem ba yàlla sàkk àdduna ba léegi xam-xam bi mosu leen ndax yàllaa ko wax ci alquran am na ilmul yaqin am na aynul yaqin am na xaqul yaqin Cheikh Abdoulaye nee na kii dégg safara te mosu koo gis ak gis safara waaye safara lakk ak koo xam ne daane tundum si biir safara safara lakk ko ba mu ñor suñ génnee di waxtaanee safara yaakaar naa ki gën a xam safara mooy ki safara gi lakk alquran nag tudd na ilmal yaqin tudd aynal yaqin waaye ba mu newoo tasjiyatu jahim lakk safara jaan kon inna haadaa lahu haqqul yaqin kon grade boobu moo gën a kowe su nekkee ne ñoo ngi wax kon xam-xam yi mosul yéen léegi ki jël hadis bi ne Maalik ibn Anas la ñu ne la jërëjëf parce que am na hadis boo xam ne yonent bi def ne sa yadxulu min ummati kaza wa kaza alfan bi shafaati rajulin yuqaalu lahu sila sama dana am benn waa ji tudd sila ci sama xeet bi sila waa ji tudd sila
dana dugg ci sama xeet gi àjjana ay junniy nit ngir waa jooju loolu yonent bi wax na ko léegi silatu su nekkee ne silatu sa xam-xam ci silatu ibnu Ashyam la yem li nga xam ne gars yi dañoo jël xadis bi yóbbu bu ci silatu ibnu Ashyam ndax ci taabiin yi la bokk ku ragal yàlla am xam-xam nekk waliyu silatu ibnu Ashyam su nekkee ne sa dégg-dégg ci xadis bi ci silatu rek la yem naka jekk dañ la koy nangu zalika mablaghuhum min al-ilm loolu la Cheikh Abdoulaye di wax nee na Imruul Qaysi nee na sama gëléem daa réeroon ma dem wëri gëléem yi gisuma gëléem yi waaye ma dajeeg ay béy indiwaale alaa in lam takun ibilun fa miisaaka an naquruna jillatiha al-isi alaa in lam takun ibilun su nekkee ne aw ma sama gëléem gisuma sama gëléem fa miisaaka yàlla def na daje naa ak béy te béy yi wallaay béy yi ka an naquruna jillatiha al-isi yi béjjën yaa ngi ngand mel ni ay yàtt fi mu ne nii kay kooku amoo sa gëléem fi man ngaa tagg béjjënu béy ba nga ne béjjën yaa ngi mel ni yàtt sa dégg-dégg ci hadis bi su nekkee ne ci silatu rek la yem wala jëlal silatu taggal silatu waxal ci moom du la neex ndax yow sa dégg-dégg ci hadis bi ci silatu rek la yem ndax dafa koy gëléem ji su nekkee ne hadis bi tamit yow Malik ibn Anas bi ba tamit nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw sa dégg-dégg foofu la yem ci hadis bi jëlal loo wax ci Malik rek xem na neel ka an na quruna jillatiha al-isi neel daa mel ni béjjënu yaa ni béyya dafa mel ni ay yàq ngir ñu ngandee nañ la ko nangul ndax foofu la sa dégg-dégg ñam waaye soo demee ba jamono nga dégg di borom Madina gi di wax xanantu na aw kaw la xir bi julluha lam yabagu bil ulama kulluha mu dem ba tudd Madina bi nag saralaha sirru madinati nabi xadafa ton fi bila xabayi da nga xam ndekete Madina gi doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax mooy Madina gi doon secret Madinaan gi ndax mbir mi secret yi nee naa leen mbir mi du ci taax yi mbir mi du ci taax yi waaye mbir mi ci secret yi nga xam ne moom la taax yi ëmb yooyu la ñuy wax Madinatu Layla daan na ko maa hubbu diyaari sharaf na qalbi walaakin hubbu man sakana diyaar foofu dama fiy leeral ci ñi nga xam ne yow jàng naa ko wa maa hubbu diyaar mu ne nekkul bëgg kër ya ndax dafa demoon ci kër Layla soppeem bu jigéen bi di wëndeelu ca kër ya ne nekkul bëgg kër ya waaye bëgg ko def ko ci kër yi maa hubbu diyaari sharaf na qalbi walaakin hubbu man sakana diyaar mais wa maa hubbu diyaari sharaf na su nekkoon ne da ngaa topp wax ji ak na war a mel da ngay wax ba maa hubbu diyaari shagafa ndax shagafa bi faa'il bi hubbu bi la hubbu bi mooy faa'ilu shagafa wa maa hubbu diyaari nekkul bëgg kër ya shagafa qalbi moo bëgguloo sama xol walaakin hubbu man sakana diyaara waaye bëgg ki dëkkal ci kër yi waaye ba nga xamee ne hubbu bi dañ ko idaafa ci diyaar te diyaar jam'u daari la te daaru muannas daal dañ koy jigéenal te al mudaaf wal mudaaf ilayhi ka shay'in waahid mudaaf ak mudaaf ilayhi dafa mel ni benn tur moo jël mu ne wa maa hubbu diyaari shagafna mu dem la faay bi ca diyaar bi wa maa hubbu diyaari shagafna qalbi waaye shagaf moo doon asli moo tax booy dégg mu yoon sara laha sirru madinati nabi ak sara laha sirru madinati nabi xam nga sara soo ko waxee faay bi mooy sirru bi sara rañaan sirru muzakkar bi kon sara rek nga war a wax kii wax sarat dañ koy wax lu tax nga wax sarat mu annas la daf lay wax madinatu da nga xam dafa la idaafa sirru ba te madina mu annas la moo tax ma jël al mudaaf ilayhi ka shay'in waahid waaye nag in kaana aksara saalim awwala li alfiyatul Maalik wax su nekkee ne jël mën nga dindi mudaaf ilayhi taxaw place su nekkee ne mën nga dindi mudaaf ilayhi taxaw place kon wa maa hubbu diyaari shagafna qalbi da ngay wax wa ma diyaaru shagafna qalbi mudaaf ilayhi taxaw taxawaay mudaaf bi dagan waaye fii nii Madina bi soo dindee sirru bi nga ne sarat Madina kon wax bi du wér moo tax foofu kenn du fa nangu ngay wax sarat lahaa sirru Madina comme ni nga gisee ci bindee seen abyaat parce que soo xasafee mudaaf nga jël mudaaf ilayhi bi taxawal ko ci place mudaaf bi wax bi du wér bàyyi bëggul wax ne Madina gale moo la ñaan ñëw ci Madina gi déedéet secret Madina gi la bëgg a wax waaye sara lahaa sirru Madina lam yurid sarat madinatu nabi lahaa déedéet sara lahaa sirru madinatu nabi ash-shaykh innamaa yuridu as-sirra lal madina kon ñu bàyyi suñu xel ne sarat bi ñu ko mos a abadi alhamdulillah bàyyi moom mu ci silatu ibn Ashyam ñoo ngi doon wax silatu ibn Ashyam
waa ji macha allah silatu macha fi ngeen jàngi histoire am da ngeen fekk mooy jëkkëru Muazatu bintu Abdillahi al-Adawi jigéen jooju nga xam ne toog na ñeent fukki at xoolul ci kaw mbiru si yàlla toog na ñeent fukki at nelewul guddi toog na ñeent fukki at lekkul bëccëg Muazatu bintu Abdillahi al-Adawi Silatu ibnu Ashyam mii ñuy wax moom mooy Silatu ibnu Ashyam mii ñuy wax ne moom la yonent bi junj di junj ci hadis boobu léegi nag si waxtaan bi gën a yaatu danaa leen wax lan mooy firi silatu xam ngeen silatu jokk lay firi jokk lay firi jokk bi firi lu yegg yàlla gis nga jamono bàyyi mooy jamono di gën a bëri yegg yàlla ci kaw suuf depuis bi yàlla sàkkee jamono yi ko jiitu ba jamono Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu nit ñi ñu dañ yeggee yàlla jamono bàyyi moo ëpp jamono bàyyi nag moo ngi jeexee ci 95 ci gàddaay yonent atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom at boobu xam nga 95 mooy silatu moom mooy 95 Baye bi mu génnee àdduna ci amadaal bi baab bil basti laa bil qaydi la baab xam nga daal rek soo jëlee xaraf bi daal rek lu ñaata la ci firi juróom-ñeent fukk la 90 daal waaye su nekkee dañ kaa taawee daadun wa alifun wa daalun mooy bast bi daad mooy 95 parce que xarfu daad bi 90 alif bi ak daal bi 4 xam nga loolu 5 kon 95 de bàyyi bi ñu génnee ak dañuy seexaan yi nag ñu taarixal wooye ñu maanaam génn ak génnut bàyyi mu ne man merci woon naa bàyyi bu yàgg ñu ne ko déet yokkal ñu rek seexaan yi daal di wax saaral xaliilu amadadin falta i indentisaafi rajabin wol umra i wooy bu am solo mu ne saara dem na alxaliilu soppee amadadin atu daad falta i na nga wëttu ak moom at bi gën a wëttu la mooy atu silatu amadadin falta i mu ne indentisaafi rajabin bi rajab amee fukki fan ak juróom te bu leen fàtte bi rajab amee fukki fan ak juróom la bàyyi dellu bi rajab amee fukki fan ak juróom la bàyyi dellu xoolal même weer même bés yaa ngi dégg maanaam bi weer amee fukki fan ak juróom yàlla rek moo mën a may doomu aadama waaye amul ku bëgg tollale ba nga am lii fekk sa bëgg tollale rek moo la ko may bëgg lu yemoo rek ba nga jublu ci benn weer encore xam nga bàyyi mënoon na judd ci weeru rajab fukki fan ak juróom daal di dee ci ñaar fukki ci weeru rajab wala far ñaar fukki juróom-ñeent bi wala yu mel noonu mais judd ci fukki fan ak juróom ci weeru rajab daal di génn àdduna ci fukki fan ak juróom ci weeru rajab moo tax mu la falta i saaral xaliil falta i xaliil dem na ci atum daal mais 95 falta i mu ne wëttul loolu bàyyi xel ci seexaane yo te képp ku wopp nag ci góor yàlla yi wopp li may wax nag yaa ngi dégg mooy jeex ci yàlla képp ku wopp rek moo la gën a wopp lu mu wax xam-xam la lu mu wax téere la falta i da ngay jël woyam di ko jàngat di ci gis loo xam ne amul ku musa woy bàyyi gis dëxëñ ci ay xikma ay adab arab yi lu mel ni li seexaan yi ba sax nee na ñoo ngi def ñu ne bàyyi ne woon na ko anta ashhar minni lakin na mam duri ak min mam duri yaa ma gën a mën a woy waaye ki may woy moo gën ki ngay woy ndax yow man ngay woy man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falta i na saaral xalil amadadin falta i mu ne indentisaabi rajabi wal umra dundul bàyyi i nan ko wattu bu baax i xam nga baatu i waa mooy wattu na yaa yi moo ngi wattu fii lu am di boobu soo ko jël i rek mooy ci arab am na fii lu am di boo xam ne benn xaraf kese dañ ko doon taxante sax bi ñu jàng sarf parce que raa mooy raa ak ara comme yaraa yooyu soo bëggee wax gisal xam nga raa mooy gisal soo bëggee wax gisal mooy ra soo demee soo yokkee da ra gisal ngay mel ni oto bi fre ra waaw i tamit mooy soo bëggee wax wattu waa ya i mooy i rek ngay wax i bi ci yokk rek soo xëccee rek nekkatul am soo ne i nga ne fi'l amri mabni ala hazfi yaayi wal kasratu qablaha dalilun alayh ndax wal amru mabniyun ala ma yulzamu bihi mudaari'uhu ayaaman yaf'al
looy jasami mudaari bi moom nga indee fii lu am la kon i soo waxee ku waqaa yaqi waqaa musal na ko waqaahullah yàlla musal soo bëggee wax musal la da nga wax i rek ngay wax ku am fu sax mais i su nekkee ne boor la nga ne ku waay su nekkee ne kenn da nga wax i nafsaka i ahla moo tax mu ne i bi def ci boole xabu sakti wal umra dund bi wal umra dund bàyyi i ñaata la aynu ak aynu bi 70 bi 5 kon 75 wal umra dund bi nan ko mokkal nan ko wattu waaye wal umra dund bi tamit wal umra mooy dégg nga mooy tombek bàyyi nag léppam nekk wéetal yàlla xam ngeen at bi mu dund man maa leen doon wax at bi mu dund sax mooy atu laa ushriku billah dëgg nañ di ko waxtaane mu dee atu inni laa ushriku billahi ahad wala boog mu juddu ama inna ilallahi rajiun bàyyi at bi mu judd mooy am at inna ilallahi rajiun ñun dañoo xewi pour dem ci yàlla léppam léegi soo xoolee sax bàyyi ci at bi nga xam ne moom la judd ci milaadi mooy ci atum bi jëm ci yàlla Isa atum milaadi 1900 xam nga 1900 mooy 19 moom mooy waaxee waaye 19 mooy waaxee léppam pour wéetal yàlla saara alxalilu ama baadin falta عند انتساب رجب والأمرة والأمرة سوف جانجي أمرة مفعول مقدم نيا سو بوغي ناني والأمر دوندي أمر دي مبتدا دي خبر موي سام تان نوكو جانجي ñaari mas te nga gis baay ban at la judd xam nga at moom judd 1318 ci gàddaay yéen ci yàlla moom atum junni ak ñetti téeméer ak fukk juróom soo jëlee xam nga 1300 xam nga 1313 1313 ndax 1 ak 3 1301 ak 3 13 mooy du mooy bàyyi wala mooy at mooy bàyyi wala mooy at yaa ngi dégg 18 nag 18 mooy xayyun mooy firi secret bàyyi bi dund ko ilal abad moo tax ma ne sànq fardiyan ilal abad aw xalifatullahi fil xaayni aw jaahu sirran ubudati fardiyan ilal abad léegi nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na xadis ne dana dugg àjjana ay junni nit ngir lan ngir sila benn waa ji tudd sila ñu ne silatul ashami comme que am nañ kàttan ba ne silatul ashami ñu ne yaa ngi dégg de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis ne inni la ashummu raihata rahmani min jawanibil yaman maa ngi xeeñ xetu yàlla ca côté yaman gaa yi ne mooy soo xaranii la kon yonent bi su waxee laa taqumu saatu hatta yazhara aalimu madina ñun am nañu ko am tamit ñu ne aalimu madina boobu ñun la walaan as bàyyi nee ne man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yahwa bi shammi ali képp ku aju ci yonent bi da nga am li ngay wër ci yàlla waaye bi shammi ali bi gis ngeen da ngeen di teqale diggante xarakatu raw yi ak yaagoo xam ne du xarakatu raw yi xëcc xam nga sooy woy da ngay xëcc boobu ngay xëcc su nekkee ne da ngay xëcc pour woy loolu bu la maawul arut di wax xarakatu raw yi yaa ngi dégg sooy woy loolu woy yi ngay woy nii yëpp yaa ngi dégg ne yoo xam ne kasara di mujj soo ko woyee rek da nga koy xëcc yaa ngi dégg comme léegi su même su nekkul kasara sax comme li ngay wax ko muradul ilahi minka salatun wa zakatun wa hajjatun wa siyamun xam ne ko siyamun xëcc li nga waa boobu di jël ko loolu xarakatu raw yi loolu da ngay woy moo tax nga xëcc ko waaye su nekkuloon woy bu siyamun rek lay léegi nag bàyyi dafa am woy yu mu woy ñu bëri dañu yaakaar ne yaay gi ñëw ci bayti bi xarakatu raw yi la te fekk du xarakatu raw yi yaa mutakallim la هناك الفرق بين ياء المتكلم وحركة الروي. لون ني جان أروح لا يوحنا كو. باي جفنة كيف بكو خمنة دعنا أجتشي يوم تيار محمد دعنا توك يوم تيار دعنا أم لينغ بقتي يا لواي بيشمي أريجي بيشمي خين أريجي سما خدمان أريجي يا بو دو حركة الروي ده. إسكتي كوا. سنة كون حركة الروي ما بيشمي كي خين أريجي بخير ما أريجي ما يكسر أريجي. واي بيشمي أريجي الياء المتكلم. دعنا أم لينغ بقتي يوم تيار واي تكو خين سما خد. il faut nga xeeñtu sama xet nga doog a am li nga bëgg ci yoon
beneen bi mooy man zaqaa yasiru sayral adab yéen ñi maa yi bi fay di mëdët yi yaay boobu yàlla mutakallim la soo demee si téere bi da nga gis bàyyi nee ne ku mos meññetu xam yàlla yasiru danga dox sayral abadi doxinu abad yéen ñi maarif yaa ngi dagg meññetu xam yàlla ci lan bi fay di madadi ci sama fay du ndollal man madadi soo xëccee madadi laysa harakatan rabi wa innama yàlla mutakallim الشيخ يريد أن يقول لك أن المدد لا يكون إلا منه من الآن إلى الأبد tey boo respecté yàlla ndollal boo gis rek bi fay di madadi ci man lay du harakatu rabi waaye innama yàlla mutakallim kon dina war a jàng pour xam valeur ba ci bàyyi am na lu ma métti trop nag mooy surtout ci ñi nga xam ne dañuy woote dañu am xam-xam. léegi dañuy jël bayit yi yàqu boo xam ne am na borom xam-xam bu bokk fële du taalibu bàyyi kenn ko xam woy da téye woyu bàyyi ak ni ñu rafetee ak ni yenoo maanaam ay or leen da koy caxatee di ko yàq sëñ bi yàq boo xam ne ka léegi lay déglu muy yaakaar ne mbir mi nii la jógee koo ci bàyyi te yàlla xam na ne gàddu nga àtte bu rëy ndax mbir mi ci yow la jógee ni nga ko waxee loolu ci yow la jógee firi bi nga ko firi bi bàyyi boobu nangu ci firi boobu yow sa firi bopp la yaa ko firee noonu allahu yàlla am na cheikh lan yuri tafsir te Oustaz Barham Diop def daan bàyyi li ñu wax arab la luñ mën a firi la parce que koo xam ne dangaa ñëw pour sauver mbindeef doo làkk ay chinois ñi di wax looy làkk li ngay làkk day leer képp ku xuus ci géeju adab xam naxu yaa ngi dégg xam-xam yi ñuy jàng ci wàllu zahir soo tiimee ci béyti bàyyi comprendre mais yeggoo foofu nag ngay jël béyti di ko firee di la neexee ngir lan ngir woon nit ñi ne man may waay sànq nga yàq nga sa temps si dégg nga wax bi ndax borom xel yi dañuy xam ne doo dara borom xam-xam yi dañuy xam ne doo dara bàyyi mere la teg gis pencum yàlla fi mu taxawee ngay làqal ndax kenn ku nekk dafa war a ragal yàlla fi muy tudaay boobu métti na ma waaye beneen bi ma métti te xaw ma méttiwuma noonu mooy béyti bàyyi def ci bàyyi macha allah macha allah dafa xam xawaayu arabiya bu baax la lépp lu mu woy rek la waa ji waxoon la ronkoñu gaynde la kenn du ko defaat ronkoñu gaynde kenn du ñëw du ko foofu bàyyi lu mu bind ronkoñu gaynde macha allah nga gis mu woy comme fama qatalu fi sharqi wal gharbi fatfadan bàyyi na ila makkatin moo tey wax ko bàyyi tey wax ko xam na lu tax mu wax ndax ila makkatin makkata laa yansarif xam na ne kenn waru koo jar waaye ci wëy la wa jaizun fi sanati shi'ri sarif an yasrifa shaa'iru maa laa yansarif dagan na ci wëykat da ngay sarf loo xam ne kenn du ko sarf bàyyi moo tey ne ila makkatin tanwin bi su ñëwul baytu bi du baax soo xamee wasnu baaxul tawil la fa'ulun mafaa'ilun famaa qata'u fi sharqi wal gharbi fatfadan ila makkatin illa li simmi satan mais soo ne ila makkata ngir xool ne makkata kenn waru koo jar kon dañuy wax ila makkata yàq nga wasnu bi yaa ngi jublu rafetal te yàq nga yëgoo te dara yóbbeewul loolu lu dul ne da nga yaakaar ne da ngaa xam te xamoo bàyyi leen xel ci woy bi ñi koy woy te ñenn ñi di askanu ci xam-xam ngeen di dégg ñuy woy ni ila makkata ci biir woy bi damu nga yàq wasnu bi ku nekk yaakaar ni la ko bàyyi woy te bàyyi woy na ko jéggal nañ la ñoom moo tax métti wu bu baax ndax da nga yaakaar ne da ngaa rafet yàq si ku naan noonu yow suñu mosu ci dégg nga wa man yataallaq bil amini mahabbatan bàyyi nee na ku aju ci yonent bi mahabbatan ngir bëgg yenal kulla ma yaxwa bi shammi ali di mu ne da nga am lépp li nga bëgg waaye ci kaw nga ñëw xeeñtu sama xeet man maay buntu yonent yàlla léegi bu woy suñu xaral yi yonent bi lan la wax ci woy suñu xaral yi def ne inni la yonent bi dafa toog benn bés inni la ashummu raihata rahmani min jawanibi yaman man de maa ngi xeeñtu xeetu yàlla ci côté yaman est ce que yaman xam ngeen mooy firi yaman ci yamin lañ ko jëlee ci imma yumnan wa imma yaminan barke yumnu mooy barke te yumnu sax ci yamin lañ ko jëlee wala ndeyjoor ñaar yëpp daa am fayda mooy barke ak ndeyjoor maa ngi xeeñtu xeetu yàlla moom mosul nekk lu dul ci ndeyjoor yàlla du nekk ci càmmoñ est-ce que ca yàlla amul càmmoñ sax yonent bi saa sallam nee na wa an yamini rahman wa kilta yadayhi yaminaan nekk na ci ndeyjooru yàlla góor yoo xam ne bis pencum yàlla te mu ne yàlla sax amul lu dul ndeyjoor ñaar yëpp ndeyjoor yàlla ba muy woo yoon ci yàlla Moussa wa naadaynaahu min jaanibil tuuril ayman te ndeyjoor ga laa ko woo yàlla amul càmmoñ kon yàlla yonent bi suy xeeñtu xeetu yàlla mënu koo xeeñtoo lu dul ci ndeyjoor rek la koy xeeñtu
yaman bi man nga ko firee tey indi la ashum raayata rahmaani min jawaanibil yaman yonent bi moo ngi xeeñtu xeetu yàlla ci yaman bàyyi def ne yonent bi moom kenn mënu koo yegg njëriñ illa bi shammi aniiti lu nga xeeñtu sama xeet léegi nag est-ce que yaman la du yaman moo ko ca ndeyjoor la rek ndax ca ndeyjoor bu yàlla ba gaa yaa nga ko da lay nen boo xam am yamini rahmaan fa demee ci ndeyjoor bu yàlla bu kilta yadayhi yamina te ñaar yëpp ndeyjoor la est-ce que góor ñoo xam ne li leen dajale du askan du commerce du politique yàllaa leen dajale loolu mooy ñooñu fayda dëgg ndax ñu weex ñàng ñu weexati ñu xeereer ñu ñuulati ñu lu leen moom ci pays Cheikh Ibrahim Niass soo demee Medina Baye daal làkk booba làkk dina am ko loolu amul fenn ci àdduna amul Medina Baye wallahi amul làkk boo koy indi ci 5 continents yi Nigéria xam nga dama laajte ñaata xeet ñoo fa nekk benn waaye ne ma limoon nañ ko ba mu nekk ñetti junniy xeet qabila ci biir Nigéria ñetti junni waaye ëpp na est-ce que dégg nga wax gis nga man dama am ay mbokku taalibe yoo xam ne su ma nekkee Nigéria ñoom laay nekkal toujours ñoo may dawalal ñoo may ataaya ñoo may defal lépp ñoom lay yónnee lu ma 10 ans am na koo xam ne saa bu ma ñëwee Nigéria moo may dawalal otom lay indi di ma dawalal fu ma bëgg a dem su ma def confiance moo may jottali maa ngi dégg man pour man maa ngi jàpp ne Hausa la sama yoon bu mujj bi ñoo ngi waxtaan ma ne ko yow de yaakaar naa Hausa nga te man maa tey rek wax ko noonu moo xam naa Hausa la nga jàpp ne Hausa la rek mu ne ma déedéet man du ma Hausa ma ne ko ban xeet la mu ne Kakanda wallahi des ma ne ko bi may ñëw Nigéria ba léegi baatu Kakanda maa ngi koy doog a dégg te musuma xam yow te gis nga kooku ñëw na ci Medina Baye ziyaara soo bokkoon ci xeetu Kakanda ñëw Medina Baye laata Kakanda rek am na loolu. waaw noonu la Medina Baye ku yàlla sàkk rek moo ngi Medina Baye loolu moo taxoon ca gàmm nga ma ne mooy law zurtahu la wajadta an-naasa fi rajulin wa dahra fi saatin wa arda fi law zurtahu soo ziyaare woon Baye la wajadta an-naasa da nga fekk ñi ñëpp fi rajulin ñoo ngi déglu ñu ci benn góor góor gi ne zoom nag dahra fi saatin da nga fekk adduna bi yëpp yàlla dexeñ ko ci benn waxtu rek mooy waxtu nga yeggee ci moom wal arda fii daari réew yëpp 5 continents yàlla teg ko ci benn barab loolu taw fi yàlla wa man yata'allaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yaxwa li ismi kon seytaane moo ñu mën a waxal kuy bàyyi pour ñu noppali seytaane nag mooy loolu yàlla gi nga xam ne macha allah waliyu la di doomu wali di doomu wali di doomu wali macha allah aali doomu shaa'ir doomu shaa'ir ngëneel yëpp ci biir diine geeg adduna gi soo ñëwee da nga ko fekk ci biir li jommal adduna bi yëpp mooy seytaane def doon bësal Baye Niass tànk Baye nit ku ñuul la moo ngi juddoo fële terme Niass diggante Linguère yeeg loolu rek moo ñaaxal mu rootal Baye ginnaaw bi nga xamee daan na ñëw boobu xamagul kuy Baye di jël andi Baye noo ñëwee ci moom ndax mooy yoon ci yàlla Ibrahima dëgg moo la na seytaane ba mu demee ba tuuti kuy Baye dafa mel ni nekk kuy Baye rek mu ne gis nga yow doomu aadama bi yàlla sàkk te nga nekk jaam ngay dund 5 piliers de l'islam bi mooy julli woor zakat ak i mel noonu seytaane ne fa muradul ilahi minka salatun wa zakatun wa hajjatun wa siyamun wa yaqinun bihi wa ikhlasu wajhin bi shuhudin anhu al-anamu niyamu babu zaka murad minka jami'an markazu sirri ramzuhu barhamu babu kulli al-ulumi jami'u ma min kulli sirrin yadiqu anhu al-kalam babu kulli al-ulumi jami'u ma min kulli sirrin yadiqu anhu al-kalam su ngeen bàyyi xel léegi dama bëgg su may wax bay wax masque yi bañ feeñ ngir tamit jàppalante ni nga jëf dañuy paraxee di masque yi yàqu ko du dara waaye pour am na ay borom xam-xam yoo xam ne ay taalibe laaj waaw damaa bëgg ñu xam li bàyyi di wax ñi àndoon ak bàyyi di wax niveau bi mu toll loolu du caaxaan lu rëy la gars yi kenn rawule Cheikh Tidiane tariqam bi am na ku ci dàq woy ñu koy wax bëdd mooy Hassaanu tariqa yonent bi jamonoom ki dàqoon a woy Hassaan la fi Hassaan ibnu Saabit al Ansaari dund juróom-benn fukki at ci jaahiliya dund juróom-benn fukki at ci islam kooku moo doon Hassaan ibnu Saabit al Ansaari ku doon laal yonent bi moo lay fayul yonent bi ne ko jiw moo waxul si maaka
saagal yéeféer yaa ngi ànd ak Jibril Jibril la ngi yow di ëf sa dënn di la yokk ma dënn ku laal yonent mu dafa inna abi wa walidati wa fii diini irdi Muhammadin min kulli xam sama baay ak sama yaay ak sama bakkan jël naa ko def ko muy défense yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ajawta Muhammadan wa ajabtu an wa inda Allahi fi zaaka al-jazaa saaga yonent bi waaye maa koy tontu te pay baa nga ca yàlla bés penc Hassan moom si Ahmad Tidiane bi mu ñëwee daa am Hassan Hassan mooy benn ibnu Sidi mooy Hassanu tariqa fayda bi mu ñëwee dafa am Hassan Hassanul faydati mooy Cheikhaani bi Cheikhaani moo ne fa muraadul ilaahi li yàlla nam ci yow yow jàng te yaa ngi koy faral di wax alqawlu bil fa'il wax jaa ngi màggee comme ni kii wax ji ni mu màggee nga waxu yàlla daa rëy ndax yàlla daa rëy Cheikhaani bi soo ko xamee day jeex mu ne fa muraadul ilaahi yow li yàlla nam ci yow muy wax ak koo xam ne xamagul yàlla li yàlla nam ci yow salaatu bi def na nga julli waaw mu ne wa zakatun def ne na nga joxe zakat wa hajjatun def ne na nga aji mag wa siyaamun def ne na nga woor wa yaqinun bihi yàlla def ne na nga am yaqin am certitude am yaqin mu ixlaasu wajhin ak sellal bi shuhudin anhu anaamu niyaamu nga sellal façon sellal boo xam ne mbindeef mi dañoo nga am shuhud janoog yàlla janoo boo xam ne mbindeef mi dañoo nelaw ci janoo boobu nit ñi su yegg yàlla nit ñi ñëpp dañuy nelaw ci yegg moom rek mooy ak yàlla day moom rek ak yàlla nga fay soo yegg yàlla yow rek ak yàlla dara du fa am malaaka di ko fekke yonent di ko fekke amul kuy chorégraphe ba mën a yegg ba mën a fekkee ba nga yegg yàlla déedéet ba nga yegg yàlla mu yow rek ak yàlla sinon su fa leneen nekk rek yegg moo tax mu ne bi shuhudin ci seede goo xam ne anhul anaamu niyaam ñu ne ko waaw mu ne baabu zaakal muraadi minka jami'an mu ne sa nammeel boobu yëpp julli gi joxe zakat bi aj gi ak or gi yëpp bunt bi mooy markazu sirri mooy centralu secret yàlla mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ramzuhu junju ram sirru googu mooy barxam léegi nag moom wax na ci baraam lu yaatu beneen bés danañ ko tàllal ndax wax na bawu ahrufi yi xam si juróomi arab yi ndax ramzu la wax ramzuhu barxam la ramzuhu junju markazu sirri googu mooy barxam mu ne baabu kulli ulum Baye Niass mooy baabu kulli ulum mooy buntu mboolem xam-xam yi jaami u maa min kullu sirrin maa min kulli sirrin yadiqu anhu kalaam mooy ki dajale loo xam ne wax xat na pour wax ko mu ne zul maqaami alladi tasaama ila an balaga algaayata allati laa turam zul maqaami mooy borom maqaama alladi nga xam ne tasaama yëkkati ko ila an balaga algaayata ba mu yegg dayoo allati laa turam boo xam ne kenn musu ko wër ci góor yàlla fa mu yegg moom Baye ci yàlla amul kenn ci góor yàlla yi ku jóg rek ne looloo ma yëkkati déedéet ndax kenn mën a faa yegg Mouhamad ibn Hassan benn borom xam-xam ne ci Mauritanie amul ku dund Mauritanie te déggoo xam-xamu Mouhamad ibn Hassan ndax taalifam yu bëri maanaam ak njàngale ba léegi moom ngi jàngale màgget na ba léegi macha allah taalif yi ni mu bëree ni mu nekkee shaayir ni mu nekkee adib ni mu nekkee faqih suñuy lim borom xam-xam Mauritanie su nekkee ne juróom nga tànn moom dana bokk ci biir juróom Mouhamad ibn Hassan taalibe Baye la moo ñuy wax kan mooy Baye ak fan mooy Baye mu ne sir bi ila haysul xilaafatu tutlaqu haysul maarifu fayduha yatadaffaqu haysul basairu absarat id ashraqat shamsun biha yumha alhijabu wa yumhaqu is faydatu lxatmi tijani saatibun برق بمزن خليلها يتألق حيث الشريعة أخصبت رودا وأن زهر الحقيقة رودها يتفتق هذه مدينة شيخنا فاربع بها فالباب مفتوح بها لا يغلق وأمين أسرار لليلى استخبرا عن سر ليلى فالأمين مصدق متعلقا بالشيخ إبراهيم إذ نال المطالب من به يتألق ومعلق بالشيخ قلبا كم هوى رفعا بفعل القلب حيث يؤلق سر بي لأرض مدينة الشيخ التي أعلام علم الشرع فيها تخفى li mooy yëpp mën nga ci jël benn bayt rek dina remplacer yi ci des yëpp mu ne haasi madinatu cheikhina mu ne sir bi yóbbu ma soo may yóbbu ngir yàlla yóbbu ma ilaa haysul xilaafatu tutlaqu fa nga xam ne xilaafa bi dañ ko faa boyal dootul taxawati ba bés pencum yàlla te ku ciy am fa nga koy amee yóbbu ma foofu
man bëgguma xilaafa boo xam dañ koo tënk boo fa jógee rek keneen jël la nga yoroon te bokkul ci yow. xam nga am na xilaafa yi xam soo koy jógee keneen di jël sa xilaafa gi te bokkul ak yow dara. du la sant du la gërëm. yaa ngi dégg loolu xilaafa boobu dañ koo tënk. xilaafa gi ñu jooyal mooy ku mosati xilaafa ci yow la ko mosee te fu mu nekk daf lay sant ba dundam jeex. mooy soo may yóbbu nag sir bi ilaa xaysul xilaafatu tutla yàlla soo may yóbbu moo yóbbu si xilaafa yi tënk yóbbu ma xaysul xilaafatu tutla fañ jooyal xilaafa yi xam nga xilaafa bàyyi su nekkoon dañ kaa tënk mooy kon ginnaawam benn waaye mooy ne cas yenu lam yenu woon yépp yaa ngi dégg te du ko gërëm loolu mooy xilaafa buñ tënk waaye xilaafa buñ jooyal al xilaafatul mutlaqa soo ko xamee mooy xilaafa boo xam ne ba ko borom solee sol na ko dootul summeeku ba abadan te ku ciy sol moo la ciy jox te mënu koo du ko joxandoo benn nit lépp ndax amul ci kaw suuf bopp bu ko mën a àttan amul benn bopp bu àttan li bàyyi yenu woon lépp waaw léegi naa bàyyi tuuti sax radiyallahu yàlla ko yàlla day gërëm nee ne bàyyi la nekkoon ci bopp bee rëy diis ba dee sax nekk daan gis mu ne nii mu ne nii suñu jamono bi xam nga ñu kaalaw seen kaala rek déggal seen bopp bi ci fekk dara nekk dañu déggal xam nga lam yéen woon moo gis parce que mooy xalifatullahi fi ardi géré juróom benn fukki mbindeef pour bi tasarrafu fii si tiina aalama 60 mbindeef adduna Allah ko benn mbindeef la ci mbindeef ngay géré yooyu yëpp melentaan bu ciy dox xam nga ku wax dégg nga dégg ko te wax yi duñ jaxasoo amul benn wax buy jaxasoo ak meneen xam nga ne soo toogee war nga déggal si bopp waaw waaye nag xam nañ koy roy baax na trop def kaala bu rëy rek déggal si bopp ne xam nga fu ma nente ni ndeysaan ci waa Medina Baye la ñoom ngi di kew Nigéria mu ne Baye toujours ndeysaan moom Lagos la doon sànni Lagos la doon sànni xam nga Kaolack daa tàng te Lagos la ko woy fajar noonu la doon tëddee jël Lagos bi teg ko ci kaw tànk yi ndeysaan xëcc ko ci jaww ji ne ñu heure boobu su bër setee dañuy ñëw nuyu Baye buntu néeg bi nee na dafa amoon ñaari ngay nuyu laa ko kan la nga ko man la di naa def nga jàll mu ne benn waaye ndeysaan toppatoo baax na lool fa tashabbahu in lam takunu mislahu tashabbahu bi ci yàlla talaat ndeysaan mu xaddam la ku baax la def néegam bi ñaari buntu ndeysaan parce que su jotee rek mu xëcc ci Lagos ndeysaan ci kaw xale yi di ñëw di nuyu ne salaamaaleykum ah nga kan la man la ma jàllal baax yaa ngi dégg bëggee la rek ndeysaan bëggee la rek man gis naa ni ñu bëggee Baye amul kenn ku bëggee noonu sëriñ pour nit rek bëgg sa sëriñ ba yegg ci d'ailleurs bëggee loolu moom soo ñëwee ci Baye foofu rek bëgg nit dana bëgg sëriñam nag mu yegg ba fu nekk waaye soo ko comparé xam nga rek su nekkee ne dangaa gisul yi fii yi si Baye Niass rek da nga yaakaar ne dafa xaw a nuroo wala dafa xaw a yàq waaye su ba gaa yaa ngi wax ci Baye wax yoo xam ne kenn musul wax loolu ci nit ci kaw kenn ñemewu ko wax ci nit sax kenn doful sax ba koy wax yaa ngi dégg moo tax mu ne soo ma yóbbu daal sir bi ilaa haysul xilaafatu tutla yóbbu ma fa ñuy joyelee xilaafa fu ñuy joyelee xilaafa mooy fan mu ne haysul maarifu fayduhaa yatadaffaq ba nga xam ne xam yàlla faydu gaa ngi jañ rek bii su demee rek beneen ñëw foofu amul taxaw itbaa ilayhi samaraatu kulli shay rizqan min ladun hakimin alim madina gii bul xool nii nii déedéet madina gi madina la mbiru baatin la est-ce que dégg nga wax Baye Niass nee na jarrat zuyulaha alal xawaay madina jël na cebberiiram watat ko ci mbooleem xaadire gis nga Moscou yaa ngi Moscou ca Russie New York ca États-Unis London ca Angleterre Paris ba ca France ñooy xawaajir yi gën a màgg ci àdduna waaye Baye Niass ne madina bii moo ngi watat cebberiiram jarrat zuyulaha alal xawaay ci kaw Moscou ak Paris ak London yaa ngi dégg ak New York kon xam nga su nekkee ne mbir bi da nga kaa jàppee mbiru saa yi ngay ñëw di fekkee assainissement bi sax baaxul sax kii da nga xam ne nekkite madina bi du loolu madina bi mbiru baat passé nañ ba muy nekk mbiru léegi nag zahir baatin su motee na signification day feeñ ci zahir nañ dem ba ci kanam est-ce que dégg nga wax léegi nag mu ne haasi madinatu cheikh haasi bii nii madinatu cheikhina mooy madina Mawlana Cheikh Ibrahim faraba biha sooy dëkk dikkal foofu moo tax ñi dégg Baye dégg ci naar yi ñi ci dégg Baye dégg kenn ku nekk am na kër Medina ñoom ñëpp moo tax mu ne haasi madinatu cheikhina farba biha dama dëkk fa mooy Madina Baye fal baabu maftuhun biha laa yow buntu ba ca Madina Baye tijji nañ ko te dootuñ ko tëj ba abadan toujours rek fay bi yaa ngi dox jëlee ko ci yàlla di babastiku waaye nee ne lépp lu ñuy séddale fii ci réew mi ñun ñoo ci gën a tuuti la waaye bu mu leen naqadi la yàlla di séddale ñun ñoo ci
yàlla lépp lu muy séddale jëlee ko ci baati ñun ñu ñoo ci ëpp wax na dëgg am na nag jamono koy toll ngay wax sama yi la yàlla may day nuroo kuy théâtre nit ñi dañ lay faral sax di reen waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax naa fekkee ca rasulu xandak wallahi Kisra seen kees yi seen banque yi nga xam ne xaalis yaa ngi teg foofu danañ jël banque xaalis yooyu daal di ko financé ci yoon diine koweeg diine gi ba mu ko waxee naa fexe yi dañ ko reetaan ne ko yow yaa ngi ragal bay gas balaa sax noonu ni di dal sa kaw di la gañe ngay wax ay Kisra ñoom yëguñu bàyyi tamit lam daan wax yëpp dafa ñëw ak ngeen ci jamono boobu waaye ñoo ngi dem rek sa tur bii la kat iyaabu maa kunta jaahila wa yaatika bil axbaari man lam tuzawwir ñun taalibe yi nag Baye Niass radiyallaahu anhu def ñoo promesse def ñoo def ne dig naa leen ne fépp fu ngeen bëgg a yegg da ngeen fa yegg loolu la Baye Niass ñun taalibe Baye te yàlla ñu yàlla dafay taalibe Baye waaye nee ne li ngeen bëgg da ngeen fa yegg waaye ci ay conditions Baye lim juróom-ñaari conditions bépp taalibe Baye war na bàyyi xel ci conditions yi Baye wax yaa ngi dégg Baye nee na ci lettre bi du lettre bi ma bëgg a firi nag Baye nee na ci lettre bi ixwaani wa jiiraani wa xuddaami wa shababi baada salaam i'lamu bi anni daaminun lakum an tafuuqu aqraanakum fi l-ilmi wal ma'rifati wad darajati wal ghinaa wa saadati daarayni bi shuruutin minhaa tarku llahwi wal la'ib mutlaqan wa iqtifaa'u aasaari s-saalihiin wal amalu bimaa alimtum alaa qadri t-taaqati wal mahabbati fi t-tariiqati wa ahlihaa waqta'uu maa baynakum wa bayna a'daa'ikum wa qifuu alaa saaqi l-jiddi fi kulli maa amartukum wa salaam tawbatukum maqbuula wa sa'yukum mashkuur. Bàyyi leen sama xarit sama soppe yi sama dëkkandoo yi ñi may liggéeyee sama ndaw ñi ginnaaw bi ma leen nuyoo xam leen ne man warlul naa leen yaa ngi dégg ngeen jot lépp lu ngeen di sàkk ngeen jot lépp lu ngeen di sàkk daaminu lakum an tafuuqu aqraanakum ba ngeen di raw seeni morom fil ilmi da ngeen raw seeni morom ci xam-xam wal maarifati da ngeen raw seeni morom ci xam yàlla wal darajati da ngeen raw seeni morom ci daraja wal ginaa da ngeen raw seeni morom ci koom-koom wa saadati daarayni da ngeen raw seeni morom ci texeeg adduna ak àllaaxira waaye nag bi shuruut ci ay sàrt min ha bokk na ci tarkul lahwi bàyyi fo bàyyi al lahwi mooy bànneexu bakkan lahwi bànneexu bakkan wala ibi ak fo bàyyi leen bànneexu bakkan ak fo yàlla sàkk ñun pour ñuy fo wala ñu topp suñu bànneexu bakkan afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun mutlaqan bàyyi leen mutlaqan ci luñ joyal ak foo bu mu mën a doon ak bànneexu bakkan bu mu mën a doon waxtu faaw asaari saalihiin ak topp jeexitalu ñu baax nañ topp jeexitalu ñu baax wala amal ak jëfee bi maa alimtum li ngeen xam maanaam nga jëfee li la yàlla xamal ndax saaba yi ñu taxoon ñu texe ñoom lépp luñ jàng balaa ñëw beneen dars di ci teg dañuy jëfee loola ba pare yonent bi nee ne man amila bi ma alima warasahu llaahu ilma maa lam ya'lam ku jëfee lam xam yàlla doon na loola xam-xam nga xamul loolu ala qadri taaqati ci kem kàttan wal mahabbati ak bëgg fi tariqati wal mahabbati nga bëgg tariqa bu ahliha ak ñooñu tariqa waxta u ngeen dog maa baynakum wa bayna a'daa seen diggante ak noonu bu leen ci lijjanti def leen barrage def leen kiiraay seen diggante ak seen noonu ndax dañ leen di soxlaloo walis yàlla soo yittewoo say mbiru noonu da ngay tàmm loolu moo tax ñu ne li passé bu ko fàtte daf lay tàmm maa ngi dégg li xewoon sa diggante ak sa noonu soo ko jëlee def sa kanam rek mu tardel waxtu maa baynakum wa bayna a'daa wa qifu ala saaqil jidd mu ne taxaw leen ci tànk dëgg fi kulli ma amartukum ci lépp loo xam ne digal naa leen mu ne wasalaam seen tuub nangu nañ ko seen jëf mashkuur sant nañ maa ngi dégg wasalaam lettre bi lii rek doy na tas dëgg la lettre bi gàtt na loolu waaye li mu ëmb dafa bëri ñun nag dañoo bëgg a firi lettre boo xam ne bàyyi li mu ci wax daa bëri lool dama ko bëggoon firi jigéen ñi seen ziyaara bi far yàlla def ma duggoon ci beneen lettre ma gisoon beneen lettre boo xam ne siiwul woon te ñu bëri xamuñu ko woon ndax man mosuma gis ci pays bi mu firi woon lettre boobu bëggoon bi dama ci ziyaara jigéen am na sax benn borom xam-xam xaddam la bu baax
mu ne ma lettre bi nga tudd fii mosuma dégg benn nit ci kaw suuf firi ko wala tudd ko sax mu ne ma te yow sax bi ma xamee ba léegi mosoo ko fii mooy ko dëgg bokkul ci lettre yi nga xam ne dama ko toxal jëlee ko ci kararis Mawlana ci kay yow Cheikh Abdoulaye Dia yu ngan yooyu nga xam ne benn kay bu nekk man daanaka joxoon 7 kilos lettre boobu lan yéen fii moom na ko ci yaakaar naa ci tudd ci ziara jigéen waaye nag du boobu laa leen naroon firi man bii laa leen naroon firi mooy lettre yaakaar naa ñaar fukk ak ñetteel ci lettre Jawaahiru Rasaa'il lettre bi dañuy gaaw rek ci ndax yaakaar naa du nekk nii am nañ lu ëpp 1 heure de temps kon dañ ciy tënk tuuti rek pour ñaanalante Baye wax na ci lettre bi may na la firi nii ci mbiru set Baye wax na ci lettre bi ci mbiru julli Baye wax na ci lettre bi mbiru lekk lu lew Baye wax na ci lettre bi mbiru wasif Baye wax na ci lettre bi tukki jëm ci kaamilul asri ci mat ci jamono Baye wax na ci lettre bi muraa'atu huquuqi ixwaan mooy nga sàmm àqe mbokk yi boo jël ci yii rek conférence wasilatul rahim Baye wax na ci lettre bi jokk mbokk Baye wax na ci lettre bi alfiraaru min ad-dunya daw aduna dellu ca yàlla Baye wax na ci lettre bi ak talaaq biru passé ak gravité Baye wax na ci lettre bi ak tahabbubu ila awliyaa illahi bëgg lu nitu yàlla yi Baye wax na ci lettre bi wax birrul waalidayn mooy nga mokkal say waajur maanaam nga topp ndigalu waajur nga bëgg say waajur toppatoo leen xam ngeen mbiru waajur ni yàlla insisté ci mbiru waajur ci Alxuraan ba sax aay bi gën a doy waar ci mbiru waajur mooy wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni yàlla àtte na ne bul jaamu ku dul moom ndax mooy sa borom moo la sàkk waaye wa bil waalidayni ihsaan wala ginnaaw yàlla tegu ci lu dul ñaari waajur wala benn waaye benn bés ñoo ngi nettali ne yonent yàlla Moussa moo ne yàlla su ma duggee àjjana maa kan ñooy nekk wala maa kan ñooy dëkk yàlla ne ko mu ne ko su ma duggee àjjana moom Moussa maa kan ñooy dëkk loolu laa bëgg yàlla ne ko waaw baax na demal ci marché soo ci jotagul da nga gis benn waaye boo xam ne day dagg ci yàpp ga muy jaay wol ko xaw ko wol ba mokk lakk ko ba mu baax daal di génn su génnee toog waa ji ndeysaan Moussa ñëw di xool jaaykat yàpp yi mu dem gis benn waaye jël yàpp bi di ko daggati dagg yu sew wol ko ba mu mokk jël ko lakk ko génn daal di ko def si muus génn di dox Moussa topp si ginnaaw koñ bi waa ji jàdd rek Moussa jàdd ko koñ bi waa ji jàdd Moussa jàdd ko waa ji dugg ci benn kër Moussa dugg ci kër gi léegi ne salaamaaleykum man de doxandee mu am dama bëggoon fu ma noppali waa ji ne Moussa toogal mu toog waa ji ndekete mère baa nga fa mooy yaayam jege na juróom-ñeent fukki at amatul bëñ te yàpp la bëgg moo tax mu walal ko yàpp ba mu baax macha allah lakkal ko ko ñëw di ko sexal mu lekk ba suur am luñ waxante ñoom ñaar am luñ déyante waxante muuram ci waa ji daal di jóg Moussa daal di téye loxo bi ne ko sëñ bi mu ne ko man du ma doxandee dama doon laaj yow lan nga wax ak mère bii yaay lan ngeen wax mu ne sama yaay bëñ yi baaxul te yàpp rek la bëgg moo tax man su ma jaay yàpp ba heure bi dama koy walal yàpp bi lakkal ko ñëw indi jox ko léegi nag moom xam na ne damaa bëgg yonent yàlla Moussa waaye xamul Moussa la wax sama yaay xam na ne damaa bëgg yonent yàlla Moussa su lekkee ba suur rek daf may woo ma ñëw mu ne ma yàlla na yàlla boole yonent yàlla Moussa ci àjjana loolu la may ñaanal loolu la may ñaanal Moussa ne ko mu ne ko wala mu ne ko maa ngi Moussa nag xamal ne maa ngi yow la ci àjjana loolu pour màggal sa waajur Baye insisté na ci lettre bi ci birrul waalidayn muraa'atu huquuqil ixwaan mais say mbokk nga sàmm àq yi bokk na ci àq mbokk yi àq mbokk yi bokk na ci yow su la yàlla defee nga tane sa mbokk di ko dimbali est-ce que xam ngeen ñi am alal ñëpp ci àdduna bi suñ doon génnee alal suñ doon génnee zakat yëpp xam nga ñaata la iqtisaad yi ne ñoom économistes yi nee nañ 400 milliards de dollars 400 millions de dollars 400 millions de dollars moom mooy maanaam lii génn ci zakatu borom alal yi nga xam ne ay jullit la ci kaw suuf xam nga 400 millions de dollars
million laa wax milliard laa bëgg 400 milliards dollars 400 milliards dollars mooy lii génn ci alalu ñi nga xam ne dañoo war a génnee zakat ci kaw suuf xoolal benn milliard dollars milliard CFA sax bëri na mais milliard dollars loolu waxuma la benn waxuma la 100 mais 400 milliards dollars loolu suñ ko séddalee ci ñi pauvre ci xam adduna bi day baax. Baye wax na ci lettre bi yu bëri wax na ci tamit ziyaara bi nga xam ne ci moom lañ nekk nii moo taxoon ma jëloon lettre bi bëggoon jaar ci ziyaara bi ci li muy wax noonu ci ziyaara ci lu gàtt. Baye nee na Cheikh Ahmed Tidiane nee na qaala Cheikhul Khatm Tidiane muxaatiban jamii al-ahbaab abshiru inna kulla man kaana fi mahabbatina ila an maata alayha yubasu min al-aaminiina ala ayyi haal. képp koo xam ne da nga maa bëgg ba nga génn àdduna dañ lay dekkal ci ñi am confiance wóolu ci ñi dugg àjjana bés penc ci ala ayyi haalatin kaan maa lam yalbas kullatan amaani min makrillah fekk rek wóolu ba génn àdduna àjjana nga jëm dara fa aleykum bi ta'ziimi awliyaa màggal leen waliyu yàlla yi ahyaa yi dund minhum wal amwaat ak ñiy dee waaye neen nañ màggal waliyu yàlla yi dund ak yiy dee innahum ibaadullahi al-mukramuun ndax ñoom ñooy jaamu yàlla yi yàlla teral wa iyyaakum bàyyi neen moytu leen bil istixfaafi bi aqdaarihim wa ihaanatihim woyofal darajay waliyu yàlla yi ak di leen toroxal zaalika min asbaabi tardi fi tariqatina ci sababu yooyu day sababal nit ñi ñu mën a dàq la ci tariqa bi wal iyaazu billah bàyyi na fa aleykum bis sa'yi ilayhi na ngeen dox jëm ci waliyu yàlla wa mujaalasatihim ngeen toog ak ñoom wa muwaasalatihim ngeen jokkoo ak ñoom wa ziyaaratihim na ngeen ziyaare waliyu yàlla yi lillahi billahi fillah wa humul wasaa'il ndax waliyu yàlla yi ñooy waasita ñooy barzax ñooy pont baynallahi wa xalqihi diggante yàlla ak nit ñi wa ziyaaratuhum fi lxaqiqati muwaasalatun linnabi soo ziyaaree sëriñ si dafa mel ni ziyaare nga jokk nga yem ci yàlla Muhammad wa tawassulu bihim tawassulun bi rasulillah soo jokkoo sëriñ si dafa mel ni yaa ngi jokkoo ak yonent bi ndax bu leen fàtte yaa ngi dégg de lii ibn arabil haatami maa xormatu cheikh illa xormatullahi wa qum biha adaban lillahi Baye nee ne is kullu xayrin wa barakatin bépp yiw ak bépp barke qallat aw jallat moo xam barke bi dafa tuuti wala dafa rëy wala yiw bi daa tuuti wala dafa rëy minhu xasalat maanaam barke gaa ngi jëlee ko tawassul ci suyuux yi yokk ci sëriñ si wala ziyaare